Kaolack, tout ému. Maintenant, nous allons vous annoncer qui est la première dauphine du concours Miss Sénégal. Un maximum de bruit. Un maximum de bruit. La première dauphine du concours Miss Sénégal est Miss Saint-Louis. Attention au drapeau. Félicitations Miss Il ne faut pas Saint-Louis. nous assommer. La première dauphine. C'est très important les premières dauphines. Hein. Elle peut partir dans un concours international par exemple. C'est parfois difficile d'aller à Miss Monde et à Miss Univers et à l'élection Sénégal de l'année d'après. Donc peut-être une future Miss Monde ou une Miss Univers. Et oui, ça peut être la première dauphine qui devient Miss Univers pour le Sénégal. C'est donc... Donc là, je veux tout le monde debout, que tout le monde fasse du bruit pour accueillir la Miss Sénégal. Monsieur Pape Faye, c'est parti. Mesdames et messieurs, Wore dem na gang. Tachu len ma nek. Adu ngeen tachu. La Miss Sénégal édition 2021, c'est Pape, il y en a qui... c'est Attention parce qu'il y en a qui vont... Miss Et ne te trompe pas, hein, parce que... Pape Diouf, Guy. Devenu DG Madame wala ma xaar ñu xaar waa doucement takka leen seen fit waaye gars yi bu leen génn waaye tamit c'est Miss Dakar. Miss Dakar. Merci Pape. Merci. Oh oui. Merci beaucoup. Miss Dakar Fatoulou. On va la couronner maintenant. On va la couronner assise. Félicitations. Monsieur le parrain, Bounakanté et à côté, est là. Monsieur Touré est là. Merci beaucoup. Qui a promis d'offrir, de donner à la Miss une bourse pour les États-Unis pour aller étudier dans les grandes universités américaines. Et Sekova offre 1 million de francs CFA. Merci beaucoup. Merci également à tous les membres du jury. Ça n'a pas été facile du tout, mais c'est ça. Comme j'ai dit tout à l'heure, comme j'ai dit tantôt, il n'y a pas de perdant. leen di nuyu ginnaaw jongante bi méttoon na
tey ñu agsi si li nga xamante ni moom moo di résultat yi d'abord dañ koy commencé ki nga xamante ni rek moom mooy Miss Sénégal di la wax félicitation ban yëg-yëg nga am. yëg-yëg bi ma am c'est très simple dama kontaan trop parce que du lu yomb nga nekk ci compétition nga nekk 14 te 14 yëpp a rafet macha allah ñu tànn la ci ne la yow yaay Miss Sénégal loolu mbégte mënu ko roos. alors sa ñeneen ñi Miss yi nga xamante ni ñoom ci compétition bi lañ bokkoon te ñu jot leen a éliminé donc yéen ñëpp gagné ngeen parce que ndam li Sénégal lay des laka ngay conseil ñi nga xamante ni bokkuñ ci li nga xamante moom moo di première dauphine deuxième dauphine. pour man du gagné woo rek mooy que kii woo parce que comme ni ma ko waxee sànq on nekk ñun 14 ñëpp a rafet donc suñu leen jëlul rek du question ne ko dañoo ñaaw ou autre mais yàlla moo ko dogal ne ko Miss Dakar moo koy jël moo tax te elle n'a pas démérité du tout parce que du nekkul maa leen dàq nekkul maa leen gën a mën a jàng et autre mais yàlla moo ko dogal rek. d'accord ku nekk xam na ne am na lu lay xaar ginnaaw yaay Miss Sénégal donc am na yeneen compétition yoo xamante ne mu ngi lay xaar lu si mel ni Miss Afrique ndaka wàccaay bi par rapport boo jigee fii lan nga si wax. ah je sais que je suis prête te dinaa def lu ma mën pour comme ni ma gagné Miss Sénégal gagné Miss Afrique pourquoi pas. casting bi vu que dañoo nekkoon ci période Covid c'était fait par en ligne dañ ma envoyé woon affiche bi via Instagram sama benn copine ne ma dama ko gis pourquoi pas nga postuler après ma tenté sama chance postuler ñu def présélection yi ma jël ko pour représenter Dakar ba tey ni ñu tolloo fii mu dem élection nationale ma jël ko nii. pour man nit doo fi yow ci ay préjugés boo bëggee leen nii nga ne lii sa passion la bul xalaat ñeneen ñi lu ñuy xalaat yow li nga bëgg moom ngay def parce que moom nga bëgg def ko c'est ça. alors ci wet gi ñu gis Miss Saint-Louis yaakaar naa ne jogante bi ci njëlbeen ba méttoon na lool ban taxawaay la waa Saint-Louis taxawoo ci njëlbeen ba nga agsi fii tey. waaw déjà maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant waa Saint-Louis moom awma seen fay wax dëgg fa neex yàlla. ndax c'est pas évident ñu quitter région ba région ñëw fii supporter ma macha allah awma seen fay quoi merci beaucoup. d'accord présélection bi méttoon na. présélection bi waa métti woon na kay parce que candidat yëpp rafetoon macha allah et voilà nii la ko yàlla dogale woon. d'accord ban message ngay lancé ñi nga xamante ni yéen a bokkoon jogante bi te yàlla def ñu tànn leen yéen ñett. waa di leen encourager encore plus. ni leen bu ñu décourager la vie ne s'arrête pas là que même suñu dul Miss Sénégal wala première dauphine wala deuxième dauphine elles sont ambassadrices de leur région et ça pour un an dañuy continuer nekk ambassadrices de leur région pour une année voilà elles n'ont pas démérité quoi comme l'a dit Miss Dakar. d'accord Miss Kaolack ñëpp Kaolack Miss yombul yàlla def la nga nekk représentatrice Miss Kaolack nga bokkoon ci jongante Miss Sénégal nga nekk troisième dauphine tey lan nga yëg sa xol. avant tout maa ngi nuyu ñëpp kontaan rek dama kontaan parce que yombul ñuy compétir ñu nekk 14 voilà ma nekk 3 premières yi ma génn ci franchement kontaan naa ci moom. d'accord est-ce que mën nga revenir un peu rek ci li nga xamante ni moom moo di présélection yi jafe-jafe yi accompagnement yi par rapport ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen taxaw ba ngeen agsi tey fii nii. bon avant tout maa ngi gërëm comité Miss Sénégal parce que ñoom tamit jàppale nañu bu baax présélection bi c'était pas du tout facile parce que ñun ñëpp a rafetoon ñu doon jongante yàlla def ñu jël ma représenter la région de Kaolack. alors laataa ñu leen di bàyyi ñu jeexalee ko Miss Sénégal ñëpp xam nañ ne tey da ngeen a sañse Versailles moo fi génn ban secret la Versailles am ak yéen. secret bu ñu am ak ñun mooy que moom dafa mën a ñëw car macha allah day ñëwal yu bëri artistes yu bëri donc mu ñëwoon ñu suñu yaram yi dégg ko rek ñu sol ko ñu ngi koy remercier bu baax Moussa Versailles merci. Dakar instant rek yaa ma gën a xam. man xaw ma ci kaw lañ jugee man dama jéggi saay rek gis leen ba pare foo tourné Dakar instant ngay gis. mais loolu ëpp na Dakar instant ca kaw ca kanam rek. waaw Dakar instant daal gis naa seen caméra bi ni mu timmi nii xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax damay pis di pàcc pàccal nii. waaw Dakar instant maa ngi leen dama leen di suivre si seen page YouTube daal. waa Dakar instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek
day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. monsieur le maire loo wax ci Dakar Instant. waaw c'est une première mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm incha allah. gars ñu ngi koy suivre Dakar Instant lan laay wax na gars yi dem abonné loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar Instant. sa liggéey rafet na trop macha allah. Mbacke loo wax ci waa Dakar Instant. waaw Dakar Instant nag moom ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko chaque jour bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek. looy wax ci Dakar Instant. mais jàmm. loo wax ci Dakar Instant. waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi dañu war a siiw comme ñëpp. loo wax ci Dakar Instant. Dakar Instant yéen a ngi instantané. boo yeewoo. moom laay seetaan. boo tëddee. moom laay seetaan. booy Snap. moom laay Snap. Instagram. Twitter. Imo. Dakar Instant. Dakar Instant à tout instant maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. astuce. Dakar Instant di leen bëggee rek. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.